dal leen ak jàmm ci tas info aboneel ngir dara bañ a di laal urgent ci biir tas info dañuy demati fële ci tribunal bu ndakaaru lan moo waral ñu arrêté ki nga xam te ne moo di kii di Ousmane Sonko ki nga xam te ne moo di Pape Alé Niang ci via ñee di waa Dakar Matin di ab sitam ca la xamle mbir ma ci ni kat moom bu sukkandikoo ci ki nga xam te ne moo di maître Tall lañ xamle moo di ni leen toppe kii di njiital Pastef di kii di Ousmane Sonko moo di vol de portable maanaam sàcc téléphone jàmbur ak it la ca tegu moo di appel à l'insurrection gannaaw ba nga xam te ni moom mii di Ousmane Sonko doon na ko xamle ci page Facebook am ci naan kat bi gannaaw bi mu jógee ca jumaa ja ca la gis ay nit ñoo xam te ni nekk nañ ci buntu bu këram waaye nag la ko ca yéem moo di da leen a romb ñu koy filmer ka nga xam te ne nag moo ko doon filmer mu dem këf ab téléphone am ci ni ko kat di nga dindi li nga xam te ne moo di photo yi nga xam te ne da nga ma koo jël kookee nag gannaaw ba mu ko gàntale moom di Ousmane Sonko daal di dem ak téléphone ba la ca tegoon moo di ni lii di élément yu gendarmerie comme na ma ko doon waxee moom Ousmane Sonko ñoo taxawoon ci buntu këram ca la regroupement ba yokk lu mat 300 gendarmes yoo xam te ne ñëw nañ ca buntu këru Ousmane Sonko ci yaat la ca tegu nag moo di arrestation ba ci fourgonnette boo xam te ni ca lañ ko dugal acheminé ko jëmale ko fi nga xam te ne moo di ca tribunal bu Ndakaaru te moom jamono ji mu nekkee fële ca tribunal bu Ndakaaru lee di dispositif ya ba léegi nii amagu fa waaye daal jamono ji ñuy waxee ña ngay commencé di defar lii di dispositif sécuritaire ba ca biir ak biti ca biir ñi di waa gendarmerie ca biti ñi nga xam ne ñoo di waa police ngir mën a li nga xam te ne moo di wàllum réguler lii di mbiri sécurité yi ca foofee nga xam te ne moo di ca tribunal bu Ndakaaru nga xam ne jamono ji kii di Ousmane Sonko foofee fa la nekke ñu bëri bëri nag ña nga ca biir ku ci mel ni kii di Ousseynou Ly nekk jege ñaari kii di Ousmane Sonko ak ñeneen ci ay avocam waaye kii di El Malick Ndiaye ba léegi ni moom dañ ko gàntal lii di ak duggam